comme dama la ko waxee woon ci Lat Diop noonu naa la den koy mandat de dépôt parce que lu ñu wax la ba pare ñaar ñii nga ma laaj damaa xuus ba ci biir parce que dama xam maanaam liste Ousmane Sonko bi ma wax la kan leen ci mujjee dugal Ahmed Ndoye chroniqueur leen ci mujjee dugal te suñ ko jàpput ci weer yu néew mbetteel dina am suma loxo de mais téléphone yi Ahmed Ndoye mu ngi sur écoute. allez-y. Ahmed Ndoye téléphone am mu ngi sur écoute depuis 2 semaines après élection yi leen ko def sur écoute ba saa si yàlla tey den koy topp léegi-léegi mu jot message bu mu xamut borom boole neen ko fekk ay nit pour ñu ñëw naan ko dañuy dugg ci mbiri pétrole ak dañu bëgg business mu bañ ñoom ñoo yónni pour am luñ ko takkal parce que la muy wax buñ ko ci jàppee dafay flagrant mais bu continuer nii nekk messie de l'opposition de l'opposition di def lu doy waar de maanaam ci liste bi la bokk moom Ahmed Ndoye léegi ñu jàpp ko. Ahmed nga baal ma ngir yàlla rek en tant qu'intellectuel bii laa lay laaj c'est vrai que booy wax ñu bari xëy na li ñuy gis rek mooy xëy na sympathisant nga wala ay xaritu Macky Sall nga ak Lat Diop ak yu demee noonu mais tey en tant qu'intellectuel loo jàngatee règlement de compte bi am coowal politique commencé am arrestation bari ci gouvernement boo xam ne bi ñu toog ak léegi defuñu juróom benn weer dafa teel de trop kan nga jàpp ni moo échoué da nga jàpp ni opposition bi ñëw la di attaquer état bi loolu moo teel wala tamit li nga xamee ni aussi moom la état bi di def mooy rôle am jamono ji. maanaam opposant yi attaqué wuñ état xam nga état bi ñen ñoo leen di attaqué. maanaam divorce bi gën a métti ci politique gu Sénégal mooy divorce jeunesse bi ak Ousmane Sonko muy benn divorce entre Diomaye ak Sonko te loolu man maa ngi koy xaar su amul moomay bett mais bu amee bettu ma ndaw ñi bés bu ñuy weddi Sonko nañ ko joxee seen bakkan yi ba mu doon président ñu jaayee ko seen bakkan yi pour mu wàcc